maanaam c'est que li ma bëgg waaw maa ngi fi rek sant yàlla ça va bien patriote yi man daal bëgg naa comme Marché Mbour waaw Marché Mbour ah maanaam décision bi ñu jël fii mooy du nangu kenn ku ñëw fi parrainé te ñëpp Ousmane Sonko la ñuy xaar ah. kenn xalaatu fee dugg fii. fii ah waaw waaw. Abdou waaw. marché bi fii. secteur bi waaw. waaw waaw. Serigne Sall, le coordinateur mafia kàcc kàcc de Mbour. waaw il est le responsable du quai de pêche. Salim fii. waaw. amul luñ fi. jiixi jaaxal. bu ma tiit bi jiixi jaaxal laa. dëgg la. kenn du fi ñëw parrainé daal. waa kay baa ñu fa dañ fi ñëw. son poulain. laaj ko fee. je le connais bien patriote. noonu bokk ñu doon tudd fii maire. waaw waaw. waaw. parce que yow munoo nekk koo xamante ni gëm sa bopp da ngay laaj ñu waaw waaw. bañ na loolu nga rangé wu si gannaaw leen waroon yéen opposition bi defu leen ko. billaay mi ngi ne amul lenn benn mot. billaay billaay te ñoom normalement opposition bi ñoom ñoo waroon a xeex loolu. ah. kenn daal Amadou Ba yëpp ah. surtout kooku de man kooku la ma gën a lii. ah. Sonko ex-président marché ambulant bi newoon. ex-président marché ambulant bi. man dama bokkoon ci bureau marché ambulant yi. bi mu lancé. benn paaw géwél. ne ko damaa bëgg nga dugal ma ci marché bi. laajal ma parrainage pour ñu ñëw bindu ko. donc dañ ko humilier malgré pas bi mu nekk sax dañu mujj ruus. ndeysaan. parce que mu ne kon maa ngi def rajo mu ne ko foofu boo ko defee fa ngay deewee. ndax foofu du baax. mu ne fii parce que fee lañ ko tëbalee. fii nii ah fii ba fële. fii boobu buntu préfecture laa la wax ba buntu préfecture. waaw. marché bi Sonko ñoo ko téye. Sonko rek ndigal li rek daal. ah kon leer na. waaye xoolal man am na li may ñaan. parce que Seydina Mohamed. wax naa ko si Rasulullah ku mën a tey Seydina Ousmane Sonko nekk candidat. amul. bakkanam. amul billaay amul. muy buur bi tabaaraka wa taala. kese. dafa am loo xamante ni. ñun askan bi li ñu waroon def. def nañ ko. xeex nañ lépp. mais instant bi ñu toll. yàlla. dañuy bàyyi mbir mi. non yàlla tey jii nii bu ñu defee feu de paille rek Macky am benn. maanaam dafa bëgg a reporter élection yi. médical lay wut. voilà merci beaucoup yow comprendre nga affaire médical lay wut. surtout que parce que ñun ñoo ko supérieur. wala ñun dañ leen a devancer te ñun xamuñu loolu. xam nañ loolu ñu. ci fëgg boppam. ñu bàyyi la si biir. nga ne ba mu war a jaay kii sama promotion de classe la woon. bokkoon presque mun naa ne benn banque. dégg nga léegi ñu ñëw fekkaat fii. amul kañ ñu ngi 20 ans gisante wuñ. xam nga kañ lañ rencontré waat. jour ba ñuy dem. Dakar. waaw waaw Lébélis waaw waaw waaw. Lébélis bi waaw waaw waaw. si bis bi. est-ce que ñu waxtaanaat. ngeen gisewaat. ñu gisewaat. non mu rafet. kon dernier mot bi lan la. dernier mot bi mooy. ñun ñëpp ay panel lañ yor. ñu ngi sensibiliser chaque jour. luñ mën ak luñ mënul. Mbour. dafa am benn élection maire yi. dañuy rayoon 3000 voix. 3000 voix waaw. 3000 voix yooyu. jàppal na doublé nañ ko ba triplé ko. 5000 voix. maanaam 9000 daal. sunu massification bi ñuy def ci Mbour. li ko commencé si Abdou mii. ak kii ngay gis nii. brave dame. di laajte vidéo. di ngay classe doomu bu ma taxaw wax sax. nangam jaxate boobu. taxuñoo jóg. waaw taxuñoo jóg de. taxuñoo jóg. focus daal. dafa am lu mu bëgg te duñ ko mbañ. ñun. sunu mentalité yi. Sonko moo ko éveillé. parce que ñun dafa am lu ñu gëmoon. lamb football ainsi de suite ainsi de ñàkk fayda yooyu noonu. léegi nag chaque jour dañuy concentré wu. suñu xamee article 27. suñu xamee compte max. yëpp moom grâce à Sonko parce que moo tax ñu xam yooyu yëpp. moo tax ñu xam lépp dara. dëgg la ay ressources naturelles. kon kon daal parrainage bi fii pare ngeen. xoolal pour leer kii. boo ko fekkoon tey mu jox la xoolal 300 carte d'identité. ah bon. man soo fekkoon ma jox la 300 carte d'identité. est-ce que. on xoolal Mbour. am na 100 cellules. 100 cellules. 100 cellules. 100 cellules Pastef fii. commune Mbour kon 100 cellules.
dëgg la macha allah. boo ñëwee fii nii seul bu nekk au moins mën na la génneel lu mat 50 pièces d'identité damaa wax 50 rek. pour réduire ko tuuti rek ba gars yi di tiit quoi. mais am na lu ñu ëpp loolu. dëgg la saa yi kafuñ foowuñ réewuñ du ñu bàyyi suñu détenu yee. ak ñi fi faatu ak les trois ak gars yi. Sonko rek ah jeex na kon. ñu bàyyi loolu mu jàll quoi. maanaam ñun xale yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi ñëpp. Ousmane Sonko la ñu àndal moom la ñu topp. parrainage bi moom yéen a ngi préparé. parrainage moom li jëndiwul kenn daanaka moom rek la. ndax boo gisee ñoom ba léegi mënoon nañu gis ci terrain bi jàpp ñu ne kenn koo xam ne war nañ koo mën a parrainel am na pour moom la askan wi. moom lañ gëm moom lañ bëgg. dëgg la moom la ñuy xaar. maanaam réew mi ñu fi naqari dafa bari. te mel na moom lañ am yaakaar ci moom moo ñu ko wax. yaakaar naa mel na moom la ko yàlla def yaakaar kon yàlla bu des yàlla bu yàlla. incha allah day baax sax day baax sax day baax. Macky Sall nag lépp loo xam ne ñaawteef na mu jëmale ko ci moom rek. yàlla musiba bi yàlla daanu si kaw ñu koy ñaanal lool. amiin noonu lay demee sax. atia Sonko gi noonu porteur bi Sonko rek parrainage bi yéen a ngi koy préparé ah. jeex na ah jeex na ay Doudou Ba ay Amadou Doudou Ba baax na jaajëf.